my head's underwater, but I'm breathing. Hi guys, hope you all well. Today I'm going to introduce you to my new seasoning. It has all natural ingredients. You can use this in many different dishes, such as a lamb, fish and chicken. If you like to purchase one, contact me on WhatsApp, Snapchat or Instagram. Thank you guys. Assalamu alaikum sama gagne man la Safis food ma ñeu fi sama wañ di len ñaanal jamm tay nak dama indi sama seasoning bu bes bu ma defar xorom la mom la defar ni ma def sama all natural ingredient gis ngeen ki bo xamne la seasoning bo xamne la mën nga ko def ci ginar mën nga ko def ci ndawal mën nga ko def ci jeun mën nga ci ginar mën nga ci ndaw mën nga ko def ci jeun neexna safna man legui damay togg ba pare duma mom la ci def te day neex waaw day neex te day saf mané xara tay ma def ci vidéo pour publicité ko wan len ko ñi ñang koy jënd fokk na ma ci amagum good feedback da ngay gis né xorom bi lepp la am neexna safna te sel na si salt la waaw mané xara ma wan len ko from Safis food def ko ci pot yu rafet yi rek amna pot yu mag tamit ku bëgga pot bu mag rek mu yini nopal bi bëgga dé mom dal dañay ñew rek di sorti di def té touti ngay def rek dafa gawa saf saf wa mu yene hein pot yu mak yaa yene mané xaar ma présenter len ko rek ak sama tableau Safis food bi nga xamné sama ben sœur bu baax Mare Montero mo koy defal hein ku ci bëgg rek dina fa def ligne bi ku ci bëgg rek mu yene ku ci bëgg rek dina fa def contactam snapchatam ngeen ajouter ko ku ci bëgg dafa rafet ba bëgga dé tableau baangi nonu dal gis ngeen Safis food tableau ku ci kuy business rek ko ci mune am ben dina rafetal sa say bagage day yok tar ni borom ki kay defar ma sha Allah mané xara ma seasoning baangi ni nak mun ngeen ko togge sen chef sen divi wala soup wa wala mbaxal lo len di defar rek ferir ginar lo len bëgg defar rek Safis food seasoning baangi ni muy available da ngay def tout ngay def mu saf neex na sel na waaw li dal jengi la fi nekkal xalé yak mag ñep dal wa ku bëgg rek xalé yi mag ñi ñep dal Safis food seasoning baangi ni xorom lañ ko défaré dafa samay all ingredient yo xamné naturel la ku ci bëgg rek mën nga ma contacter sama Facebook sama Instagram wala sama WhatsApp ñi am sama numéro hein ak sama Snapchat wa sama xalé yi sama ñi sama client yu baax yi nak mom wax deug yalla japp nañ ci ñu ci jënd sama xalé yi wax deug yalla contane na top amna ci good feedback ba tay sante yalla rek waaw wa publicité bi yaq ci dara waaw day yok rek waaw bayyi ñaan ñep jamm paré di wax tay jërëjëf thank you so much jërë ngeen jëf ci sama ñi may support hein ak ñi ma jappalé ma ngi leen di wax thank you so Safis food xorom baagi ni gis ngeen lima leen di wax ci xorom bi may jaay muy ni seasoning salt bu gis ngeen mu ngeen ci soup tamit def ci soup bu baax ma ngi am vidéo soup fofu ci sama YouTube bi hein li gis ngeen sama yeen nguru la rek yu am mana yo xamne mom ngay lekké soup bi hein mu ngi def ko ci nonu xorom baagi ni nak mu ngi available at Safis food xorom baangi ni nak muy available sa fis neexna trop ci soup soup baangi nonu ma won len yenen lekki lolé di tok rek mën ngeen ko ci def mom lañuy togge amul jimbu amul dara amul adja naturel si salt hein mu ngi ni ma def sama yenen ingrédients hein sama ñama ñama yu saf gis ngeen sama soup video baangi fofu ci YouTube bi ma won len yenen togg yi ma togge sama xorom bi sama wanja mom la utiliser Safis food mix seasoning hein mu ngi ni gis ngeen be tere ñu ñew ci Safis food mix salt bi xorom bi mu ngi ni ah gis ngeen sama xorom ba ngi ni ma ko defar ba tere won len ni mu ngeen ci def togg yu bari waaw li ginar la dama koy def afra dibi dibi ganar lak ko ak kërign ak mat pour won len ni man naka lay def sama dibi ganar vidéo baay fo ci YouTube bi ba tay ci xorom bi lañ nekk rek mom rek la koy mariner ak limon ak sama kani
ma won len naka la kay defé acci len dama raxal sama ganar nak bam set xorom bi amul jimbo amul dara ñaari kuddu doyna te xorom bi dafa am limon amna limon ci biram yeb dafa naturel hmm li sama kani chalapino la wolon ak kani bu dijj bi ah kani bu xey mom la wolon dam ko ci def ni rek bu def bu em ci xalé yi xorom bi da jarul jimbo darul dara bo len ko essayer di ngeen gis li ma len di wax pare ma soti fa limon gi ndox nak bo len am rek waye mom dibi mom dama koy limon li bu ginar bi dama koy limon bam saf dama koy limon bam saf ya sama fresh limon bi rek mom la ci patchal ni mais dama ci sandi xolidi xorom bi ci loy togg rek mën nga da ci dem lepp loy togg da ci dem ni la kay def mariné ko du am moutarde nak waaw ku bëgg nak lo bëgg ci kani nak nga def ko xorom bi dal ni la du gis ngeen ko légui ni rek la xorom kessé ak sa kani ni nga ko bëggé ak sa limon mom lay ñew jaxassé nak ba mu bax mom lay jaxassé ak sama num tuddé sa ginar gi bam bax bay ko nak na fanan su baax ma nakal leen ko kërign pour won leen xorom bi dal loy togg rek mo ci gëna gaaw mo ci gëna neex xaltina baxna werna légui na dama koy mix bam ba jaxassé ko bam ba mélanger ko su ko défé ñu lak ko kërign ngeen gis xorom bi lu assalamu alaykum sama gañi té nak mom dama leen indil ay lamb ribs la leen indil ak ay chop dama koy def vermicelle waaw li da réru alaji la ko tuddé dama koy ñew mariner ak ak safis food xorom bi li ma leen di wax ba tay xorom baangi ni mom la koy mariner ak diwlin lak ko après ma def ko sauce verte ma am sauce verte vidéo ci sama youtube bi lak ko sauce verte yomb lo xamné mën ngeen ko def so leen amé gan lak seen yap rek defa seen vermicelle ak seen sauce hein légui nak damay ñew defaral leen ni wonné ni may mariner sama ndawal bi duma ci def dara xorom bi la fay def xorom bi lepp la am amna lepp mu ngi ni hein mom la fay def ak sama diwlin rek may ko tuti lak ko ci kërin gi bismillah gis ngeen def fa tuti diwlin rek rek nga ki ko diw ko ci nak hein diw ko ci bam baax ma yokkat ben kuddu rek xorom bi gën ci xorom bi dal mu ngi ni lepp la am waaw amul yépp naturel saf sap pour lak yap lak ginaar togg ceep everything lo leen ci bëgg rek ni rek tuuti diw leen ah tam olive oil diw bo am rek nga def ko ci ak xorom bi nga may ko ma paré na ma dem tek ko ci kërin bi sky trying to make me see your stars the d-